Si vous n'êtes pas encore abonné, cliquez sur le bouton abonné et activez la cloche. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammad Rasulullah, la ilaha illallah, Muhammad Rasulullah, la ilaha illallah, Muhammad Rasulullah. Tay nak ñoo ngi fi ni ci Pikine, lu waxa suñu téway moy rek dafa am ben xalé bi nga xamantene dañ ko faat. Ñu faat ko nak ci anam bu metti lool ba taxna tay ñu ñew ni waxtaan ak ñi nga xamantene ñam ñoo nek ay famem xol naka la mbir mi démé. Assalamu alaykum. Wa alaykum salaam. Señ bi nuyu na. Sante may ni rek fayna la. Malay déjà dila jéggal sama ndjar dila massaw bu baax baax ci lu fi jotta xew. Baydi salaam. Baydi sama dom la. Waaw 18 ans la am. Xale bu baax won yaru am cieur. Waaw. Kenn du ko dégg ci histoire manam man dama febaron nek Touba dama tuberculose zone nek Touba def fa 6 mois danaka baydi avant mes départ c'est ci nama 2 fois boun yembal ben bi scooter la garou ñew 7ème benen bi mu ñew ak tankam mais dernière bi m fay ñew fekkuma fa ñi bina Touba ci sama grande sœur man dal awma ludul wéru koor gi parce que mom caroleur la ku ñuy wax mu ndjay mo nekkon patron parce que mu ndjay ak baydi diallo ki mako tuddé ñom ñaar ño bok serigne kaolak passwa ndoron légui baydi koku mu ndjay ci lima dégg man lima dégg man fekkewuma quoi mu ndjay la yaayam genn aduna moy patron moy patron mu joggé fi ci biir kër gi ci ay wayjuram yu jigen mom fa la fété won bim juddo leppam danaka fa lako défé mu joggé fi dem Louga bim démé Louga bañ saraxal ba paré amna ci samay xarit yo xamanteni si ñanga won fofu ñom nénañ ma ño nekkando won gis nañ ko normalement il était bien il n'est pas fou dara jotuko bay di joggé fofu dem Kaolack bim demé Kaolack man dal awma ludul di mo yobbu bopam Kaolack wala ñom ñoko yobbu Kaolack ci lima dégg man xawma woruma Allahu a'lamu ya Allah xam mais Kaolack la dé ci dara ja yaangi dégg man awma ludul biñ né suba la korité ñu woma téléphone kima wo Malik Bala néma ah modo yëngali xew manako lan mune ma sa dom dafa siburu moy Malik Ba Malik Ba sama xarit la momi talibé serigne bi la mu woma téléphone mo manako mbacké mune ma yëngali xew manako lan mune ma dañ la soxla fi manako man may Touba munutuma ñew fi la fété légui mune ma beydi mo siburu manako siburu ah siburu kay dañ koy fajj mune non siburu bu yéme quoi manako siburu bu yeme bu deme nan munema siburu la dal siburu manako siburu boy Malik waxoma lu leer bay dafa sir mané dafa dof wala lan jinné da ko japp wala dafa febar wala dafa dé wala lan la munema non dafa faat ci ni brusquement biñ né suba la korité bum lay wo dafa né la dafa siburu nga insister dafa siburu man ma insister man nako lan la qu'est ce qu'il y a yow lan la mu top ma dafa siburu bu graw dal ba sax samp nañ ko perfusion te or que cela quel que soit alpha baydi ci bir daara ji la dé ñu neuk neukal ko yobbu ko hôpital ci nonu en cadavre nonu bir hôpital mi yegg fekk na mom fekk mom wacc na liggey ci daara ja ni non la démé dal man lool la ci am waaw mom wèr wi mu génné aduna wèr wu xéewale la té yal nako sayyidina muhammadu rasulullah alayhi salatu wa salam téru waaw ndax beuri man dal man ñun ñëpp ñaka dal mais yal nako serigne touba téru waaw ci wèr waaw lolu naka ngeen ko joté ndax dégg na né waaw ñun dañu waaw dem lañ ko denc ndax dañu def autopsie
digënté dañu def Kaolack autopsie joggé Kaolack demat Dakar def fa autopsie autopsie man lolu samay grand frère ak yoy non ñoy samay kilifa ño ci tok ño xam lu ñuy def que la loi fait ñom dal ño xam lu ñuy def man mang seen ginaaw luñ def way tek nga ko beut gis nga ko lata ñu di tek na ko beut lata ñu ko denc dañ ko yewoon yew ñaari tanki yew loxoy fi bir bi jaar dañ ko tak maay ci bir morgue bi ak ay xaritam man maangi ci bir morgue bi traceu yew yi dang koy gis waaw c'est visible dang koy gis carrément wa man dal lool la amon luma don wax yalla nako serigne touba teru barke mamam jeri wa dan sugu di jaay rasulullah sallallahu alaihi wasallam yam lan ngay denk yenen parents yi tamit wa parents yi manam kullu nafsin saqatil mauti bakkan bu ñam dundu dina ñam de kullu man alaya fani te lu mësa toy dina mësa wo wa gis nga aduna mam ñeuk ki la rek mais ñun ñu fay dem inallahi minallahi ci yalla lañ joge ci yalla lañ delu kon yalla nako seyna mohammed teru yam xewal quoi beke maa ngi ni toog ak ki nga xamantene mom moy atantam dama koy bayyi rek mu daldi nuyo bu ko defee mu expliquer ni mu demee nuyu naa la soxna si ah ñu ngi lay fay ñu ngi leen di fay di leen gërëm di leen sant maa ngi lay masaw bu baax a baax di la naan rek nga siggindigaale te muñ li nga xamantene jot na sigge seen waa la ndax affaire bi moom ñun ñëpp ko bokk metti na moom waaye sant yàlla rek sant yàlla rek tur bi naka la tur bi Aïssatou waa xale bu fi jógee nan la tudd xale bi fi jógee Baydi Diagne la tudd waa Baydi Diagne kan moo nekk Baydi Diagne Baydi Diagne doonoon na xale boo xam ne masàllaa ah mel na na ma war a mel yar nañ ko bëri na jàmm ak nit ñi bëri salaam kafoo nit ñi ak faale nit ñi famille bi lu si xew day dem yëg nit ñi nag bëgg mbokk bëgg ay maamam bëgg ay yaayam kafree képp ku fi ñëw tey fi boobu bañ ko faatee ba tey képp ku fi ñëw dani xale bi ak am jàmm xale bu am jàmm am salaam bëgg ñëpp nag waa bëgg ñëpp macha allah moom naka la mbir mi demee dañ ko faat dégg ne na samedi la samedi bi la ak naka la demee nan la waa affaire bi daal ni mu tàmbalee patoroom moo dëkk Louga waaw léegi nag yaayam gaañu woon mu àndandoo ak waa koñ bi demoon Diaalé ji bi mu demee Diaalé ji nag sa lañ ko gëj a gis ba tey ba nit ñi déggee ni faat nañ ko waaw yéen naka ngeen yëgee mbir mi dañ leen a woo wax leen ko wala mbir mi daal dañ ñoo dañ fi ñëw ñu wax ñu ko dañ fay ñëw bi muy faatoo samedi ci suba dañ fay ñëw ñu wax ñu ko samedi ci guddi astafurlah samedi ci guddi waa lañ fi ñëw ñu wax ñu ko ñu xamal nañ ñu xale bi dafa gaañu xamal nañ ñu tamit fan la gaañu ñu ne ñu Kaolack ñu ne leen kii Louga la demoon dëcc pour lan ñu yóbbu mu faatoo Kaolack loolu tamit nekk lu ñu jaaxal suñu bopp yi daal nekk di lijjanti loolu si nañ déggee après ni dañ kaa kidnappé di ko tortiré ba mu dee ñi ko tortiré nag fii lañ ko jël see Dakar jóge na Louga ba ñibbi si Dakar si diggante bi ne li fiy xew xew fi xaw ma nan lañ ko def tortiré ko si suñu gannaaw koñ bi am na ñu ko gis fii nii ci pikin fi waaw si suñu gannaaw koñ bi am na ñu ko gis ñu ne ay fan am na ñu ne nekk na fi ñaari fan am ñu ne nekk na fi ñetti fan ci kaw loolu ña ka nga xam ne tamit bokkoon na si ñi nga xam ne ci ñi yoroon xale bi la bañ ko laajee dafa ne yaayam carrément man de dama kaa gis si yenn anam yi ma de si doon waslu àkk di ko yóbbu Kaolack ci suñu sëriñ pour mu faj ko kan moo wax loolu noonu da ngeen ko xam ci famille bi la bokk wala ab dëkkandoo déedéet bokkul ci famille bi waa dëkkandoo la bokkul ci famille bi waa kañ la leen wax loolu bu Baydi faatoo ba pare wala laata muy faatoo bi mu faatoo waa ñu ne ko nag waroo woon defee noonu da nga ko waroon indi ci ay mbokkam comme xale bi léegi ak ñoom fan lañ ko jëlee bi muy ñibbi si Louga ak ci lan lañ ko dugal moo tax ñu doon gëstu loolu
biñu gëssu lool nañu xamal ñi ni carrément am ñoo xamni ñu ne gis nañ xalé bi mais niñ ko gissé anam yiñ ko gissé ñom pour ñom comme ñun ñu ngi dëkk ci ben quartier xalé bi nekk ci quartier bi pour ñom défé nañ ni ñun wa kër gi xam nañ xalé bi mu ngi ci kër gi té ñun yalla xam nañ ni xamuñu ni xalé bi joggé wul ci kër gi di nekk ci quartier bi ki beydi bu muy tagone day dem Louga ngir jale ji yan anam la fi genné dafa febaron wala dafa am lén li nga xamantene gis ngén ko ci kan beydi bam fi joggé dara jotuko beydi sangona ba set jël sagam dem beydi xamna dof du sangu ba set peñé bopam défaru bamu baax jënd leppam ay défar ci sagam parfumam diwam sangu ba set ay patam ak yépp sangu ba set xam nga xalé légui fuñu jëm rek même da ngay gis xalé bu jog dem fi ak Dakar sax wéko sax def ci ñaari tissetam wéko ko ni ma ngi dem te ñew kenn na leen wax la doon andal mom kessé mo doon dem wala dafa amna ñu mu andal ñu doon dem dejj ba ñu nekk ci ka ci koñ be waye ñoñu ñom bi dejj bi passé après ñoñu ñu né ñom dañu ñibissé ya comme mom dafa minanté ak patron bi mom jotna yegg Louga and na egg na ba nekk ci dejj ba lé comme jotna minanté nak patron bi mune daf fay tok ay fan mu dogo ñibissé motax andandowul ak ñamu andalon dem ku mu demone patron fa la dëkk wala mom dafa and ak patron bi fa la dëkk ndax fa la ñu doon saraxalé yaayam waaw wa yaay patron bi lool dal mo indi li yépp mom waaw légui mom bu mu démé ban jour la dem samedi bi la dem wala dé dem samedi bi dem na avant samedi bi wa avant samedi bi mais samedi bi mom ci lañ ñi annoncer li wax ñi ko bu mu démé jot ngeen déggante ak mom téléphone wa téléphone patron ndax mom né téléphone am dafa amone touti pan mais yaayam mu ngi déggal doon déggante ak patron ak ñeneen ñi démone ñi doon déggante lañ ko gisé won tamit gisunu dara titangé ci kanamam mom musulén denk dara né amna ñu koy sonal wala ah mom dal amna da ño xamni ni ay jaaru yalla yalla yoy yo xamni ay jamono mom bi mi nek ak ñoñu ndax ay jamono ñoñu bëggoon nañ ka récupérer bëggoon nañ ko récupérer mom xalé bi doon na dem ci ñom ni bëggoon ko récupérer lu mësé mais après mom xalé bi dem bi mi dem su ñoomit def day jaar rek ñu comme dañ ko xamanté ñoo dëkk xam nga boy bu nekk ci koñ rek ñu naan ko boy nangam nangam mu jaar jall kaf ak ñoom rétan ak ñoom mais dañ ko ni mu ñëw bokku ci ñoom mu ñëw bokku ci ñoom ñoom bokku ci ñoom bobu mom dafa bañ xalé bi bu ñu daan yonne sax diko wo day leen janni di leen toroxal wala buñ ko rombé mu naan wé bayyi leen ma lan ngeen may doye ni ñu né ñom dañu gis ci boy bi xawma al ak leer ñu bëgg ko def ci seen bop wa boy bi tamit nangul lolu wa da ko doon bañ mom da ko doon bañ mo ci nekkon seen taxaway musul ñew boole leen ne la bëgg na ñoñu bayyi dé même mom sax ay ndijaayam ci bopam dañ ko doon wax ñi bul dem ci ñom bul dem ci ñom bu len jégué bu len la wa bu ko défé ñom tam même yaayam sax da ko daan wax da ka da wax su joté wa nak ñom yaayam day wax bayi len jambour bayi len jam ndax mom néna ngeen bayiko kon bayi len jambour wa légui nak mom jour bobu ñom ñoñu def jëf gogo té daan top xalé bi ñom ñoñu annoncer ni xalé bi dafa gañ ñu ne len ndijaam ni len ci yan ñoñu ñom ñoo len annoncer ne xalé bi dafa gañ ci ñi annoncer ñom ci lañu bokku ñew ci sama neegu yaay bi wax ko lolu ndijaam bi niko boy bi yan anam la deewé mu ne boy bi dafa febaron ñu yobbu nañ ko hôpital bindal nañ ko ordonnance samp nañ ko bité nan na garab après ñu yobbu wat ko ci kër ga la ban hôpital lañ ko hôpital bañuy démé ñun famille bi guddi gogo ci samedi bi bañuy démé hôpital top kawla top yoon bi ci guddi gi nelawuñu ba bër sen ñu top yoon bi ba dem bañuy éggé ba yalla def ba kéré ñi gisanté ak docteur bi xamal nañ ni carrément
indi wuñ fi won malade déssé lañ fi indi déssé lañ fi indi ci dafa dé ba paré ñu doko waaw kay xalé bi ci ñom ci seen kër yi la déwé ñu yobbu ko hôpital mais ñom yobbuñ fa malade déssé lañ fi indi lañ fa yobbu té ñom ñi né may nañ ko garab ak défal nañ ko li défal nañ ko la da fekk loolu yépp dara amu ci dara amu ci jël nañ xalé bi dal torturer ko fi deuk ak nit ñi jël xalé bi kidnappé ko door ko ci bop yew ko ay boom diko def lu nekk ba xalé bi mënatu ñew ci xalé bi nan ko xamni mu ngi and ak sagom tago dem jaaré ji wara ñibisi di ñibisi ngeen dogalé ko dugalat ko ci gannaaw koñ bi ci biir quartier bi japp ngeen ne mom joggé na Louga ba ñëwaat fi ni nga xamantene moy Dakar ci lañ ko daal yu wa kay xamna nak def nañ ko jëfin yu metti yo xamni su déwé fi ci seen loxo danañ am problème ñu jëlé waat ko fi yobbu ko Louga bañi koy yobbu Louga bañ koy duggo ci biir kër git amna ñu né gis nañ ko ba top leen waye ñu menacer leen ñu menacer leen ñu ragal am ci tamit ku ne gis nako ci ray ba ñu duggal ko ci ñaari nit duggal ko ci scooter and ak mom di dem mais legui xalé bi lan mo ci top lutax ñom ñu jël xalé bi mu nekk ak ñom ci même quartier bi ñukoy duggal ci biir kër diko def yu metti door ko ba mu sonn ba xalé bi xamatu sax fu mu nekk mu def tanku ne ñu xoti yere yi ci ñiko gis nak ñoko wax ñun famille bi ken gisuko ci deng legui ñun menacer ko fi diko torturer ba mu metti ñu jël ko yobbu ko Kaolack mu déwé Kaolack lolu moy lu metti famille bi metti nañu ba ci kanam yaal mom patron gannaaw yeneen ko doon dégg lan la leen jotta wax ci mbir mi patron mom man de mom xeyna après ñi ci top bo leen laajé nijaayam mi ak yaayam xeyna ñom dinañ wax li patron bi wax wa waye dal ni la deme patron bi dal neena biñ ko joté neena mom ba sangam dugol ak gungé nako ba dugol ko auto pour mu ñibisi Dakar pour mom nak après mom xalé bi boy bi mu ngi Dakar nek té ñi jëf nañ ko jëf gogo wa légui nak ñun dañu xamul ban Sénégal lañu nek wala ban aduna lañu nek ba légui ñun njabot yi tit nañu jak nañu ragal nañu suñu bakken mu ci xottu gerté metti na torop li ku ko wara dégg nako wara nako dégg ku bayri ouvrier la won da dan maçon ni ak carolé wa patron bobu nak carolé lako jëlé won ñu dan carolé di and wax deug yaal and bu rafet tay and bit yagoon na wax deug yaal wa alors yoon dem ngeen ci yoon mu ngi ci def ay djégo wa dem nañ ci yoon ndax dem yoon bob motax kérok samedi bi wa kër gi dawé dem hôpital Kaolack bi pour jël koor bi ndax ñom dañ ni won bi ñi ñëw annoncé ñi décès bi ba paré dañ ni won ndax duñ leen seen sëriñ néna ndax ñu jox leen digël ñu rop xalé bi ñu ne leen ñun duñu def loolu dañuy gis suñu doom ba paré xam ci yan anam la déwé wa légui nañ bi ñi défé guddi gi délégation dem ba hôpital Kaolack biñ démé wara xey dimanche bi wara jot xalé bi docteur bi xamal ni famille bi ni xalé bi mëno len ko joté ni ndax biñ ko xolé ñu docteur bi bimu ko xolé dafa am lu mu gis yaramu xalé bi ñu wax ko police tamit ñew ñu am lu ñu gis ci yaramu xalé bi ñu xamal ni famille bi ni mëno len jot xalé bi da ngeen ni déllu waat Dakar so len déllu waaté Dakar ba affaire bi gëna leer comme dem na ci yoonu hôpital ak police ba affaire bi gëna leer légui ñun ñu dog leen wax xalé bi kañ ngeen ko mëna jot ndax dañ koy autopsie wa xalé bi jot ngeen ci denc ngeen ko wala denc jot nañ ko ba denc ci demb ci aljuma ji wa légui na autopsie bobu mo ñu xamal ni ne xalé bi door nañ ko ci bop tak nañ loxo yi ak tank yi ay boom yaram bi tamit amna ay marqué yo xamni ni bi ko ay nijaayam di sang ba gis ko ak papam xol nañ ko yaram bi deretal na def ay teurgin bob bi tam wa bob bi tamit dal door bobu tamit biñ ko yobbo dañ ko jëlé wat Kaolack yobbu ko faan defalat ko fa est ce que ki est ce que ne dedet le
wa autopsie bi mu woné wani bob bi amna lu 10 luñ ci door wa xamna ni buñ ko doré ci bob bi xalé bi dafa jaxaso na xamatul fu mu nek ñu jël ko nak diko ki yaram bi yépp dafa waaw kay laata muy dé dal xamna ni xalé bi dunduna lu metté metti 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 gisul ben déré tam bu bok ci mom ba kéra muy dok amet fayda la naka nga def ma ni rek tay ñoongi fi nga xamantene moy keur Baydi Diagne Baydi Salal way sama xarit la wa lan nga ñu mëna wax ci ah tamit affaire metti na tamit torop da tay ji gis nañ façon bëm bu nekk mais nga am la doon def sax nga togn wala dara ñu bëm la sax gaay mu nañ ko am nañ ko analyser mais tay ñun tamit ñu tok ba ñew fekk ñu taxaw ñu tago ba mi dem Louga tag nañu la len taw toute la journée ñoo and jour bobu ñoo nek toute la journée mënu ñu mom guddi day dem fajar day dem Louga waxu len won dafa febe xon wala dafa am len li nga xamantene mu ngi koy non lol tamit après lañ ko deg man tamit bay ma toge ñu woma ne ma bay da wañe ko premièrement point d'après la ka jappawon après cela ci lama gaay wo waté insister 3 fois tamit gëm na ko cela bouger li mo non def lepp ñew fi xamni deug la mais ndogal la ko jappé won jappu na ni yalla moko def ñu dawal ci suba gi lañ xey dem Touba mu ñu ko denc ci lañ ñu né autopsie bi da won na ka dor amana ni ñun dem gis nañ Baydi Baydi yeneñ doon and ba ci journée bi yeneñ doon and ay xarit ngeen Baydi est-ce que da dan xex da ngeen doon and muy xex wala muy xulo wala dafa am ñen ñi nga xamantene jotté won ak yeen ba ngeen Non. Tay jini boy dugon ci koñ bi. Ñu la len exemple ci man. Da lon xex bañ gañ ko duñ ko wéddi. Mais boy di nek ko xamé tamit. Amon na tiaja ay xex wala li. Boko mu saan togn sax wala mu togn la. Day def la tout pour ngeen jubo wat. Fi amu kenn ku daan jappal boy di mer. Munul nek. Dalay togn légui gwan la ginaaw ñewat malak la. Nga faté lolu. Tamit isaay la passer la pas mënu len lu ñaanal ko mais ñi def leni inshallah yalla da leen ñitt na mëno def lu bon ba paré tamit tok so rukh mënul nek nekkon jeunesse bu gëmon bopam da ko ñaakante ligé bu am day dem doriko ndax rébon na len ak Serigne Bamba ñu ñoo gëna manké man ak ki mu don tok nañu da na wax zal sama premier dom yo la kay tuddé bu ma mek dombu gor yo la kay tuddé sama deuxième dombu gor man la kay tuddé billahi ko amone objectif mais tay li tamit ñun mënu ñu comprendre quoi ndax tok tay ñu la bay da gaay nga xey dem pour wajal ko japp tamit lepp loxo yalla la ndax fi ni ngeen déggé né dafa gañu lan ngeen jappone mom moko wara mëna man ma xé lool man premièrement man buñ ma ko waxé buñ ma ko wax maay sama nek tok mak boy di lido la ko wax ci ben gaay mom wax téléphone dama dégg na boy da gaay man ko bal yoy non lol ay point d'avril la dépassé lan lol mu wowat ma insister ba ma mom ñu xawa ma xawa am luma def ak mom ci téléphone bi go moko won ndax tamit nit tamit tagul la la tagone day dem lu ga ban jour la waxon day ñibi mom da waxon day dem jale patron ndax patron yaay mo wañé ko mu na fa la jëm jale ko man boy bañ ma né da gaay man te ko nan lu wala gaaño Louga man après lay dogo xamni Baydi kaw la gaño man foko nani tamit Baydi Louga la gaño ndax ñun Louga lañu tagu won tagu ñu won kaw la ku nekk tamit xam nga adna mom bu dara xewé ku nekk tamit li mais Sénégal ñom duñu fen ñu wax luddul deug mu naño jël problème nak yox ko mais duñu wax luddul deug man tay bama taxawé tamit ñu neuma Baydi non daka nim demé nekku lo xamné par li la tamit wédou mako quoi da ko xamné tamit yow tagu na la bamuy dem dara jodu ko no mu gañu ak xelam dem lolou dafa garaw man tay ci koñ bi sipsioné wo len kenn amul kenn ki nga xamantene yaakar nga né warna mëna non man lolou ci bamuy mo ci kenn musuñu tok maam mu ne ma ki ni maam mom rankine la amul mom
da doon wax da doon confier wu ak yeen tamit da ngeen doon waxtaan bu ba chaque jour la ni lepp ñokay defando xey moy tax ñu tagaliko buñu wajé guddigi teddi moy tax ñu tagaliko te mën naane heure bañuy teddi danaka fajar jonne chaque instant chaque jour ñoy nek lepp ñokay defando lepp dañ ko ñoko doon defando ma ak ñom waaw yalla naka yalla xare adina fil dawsi lom propose jeudi bo jam ak pexam yalla ak dogal ko ngoy yalla ni la ko dogale won ñukay deku tamit ndogal bi ñukay deku mais tamit ku muñti def li ni non nice ñu jappu ñu ñun yow mën aduna bi mën nga fay def dara lo xamne bu bon la après non yalla dalay leunamale nonu non non lool mo mënul nek inshallah tamit lu ci lu muñti la tamit gaay nañ ko def de deugal nak ay ndaw lañ amaguñ ben li mais lu muñta la dinañ ko def waaw ngay to bam ses mom ndax tamit xalé tamit nek ci yoon amul jabar amul dom bari mën na sax ñun ñoko mak ñun ni ñu andal ñun 18 ans la am te ñu lu mu bamal ku nek bo nit yoru sa 20 ans yow tamit li ci manke bari wul mo gënon ndaw ci ñun mais ñun ñoo defandoo lepp ñoo fawandoo xale ñoo magandoo ñoo defandoo lepp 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 ñoo ko defandoo len kat la la mu xam mu naqa ci mom ku gëmon bopam la ku bëggoon tamit ah am ay teranga teral maam ak yonenté bi billahi mais du changer adna mom non adna mom bu jeexul mom wax ci du jeex te inshallah lepp lo xamne warna war nañ ka def lepp lo xamne war nañ ka trouver pour xam xam vérité bi deug deug lan la non inshallah dinañ ci nek quoi dinañ ci nek di ñaanal maam sa raxam yag ci loxom ñu dund mu dund ba fekke suñu njariñ inshallah lepp lu ko boy di bu ko defal inshallah yalla defal ñuko ñu mën nga ka defal digay ñaanal yaam digay ñaanal papaam billahi xale bu amon jom la xale bu amon yeg yeg ko xamne du togn amul complexe ci dara bu la toñon tay ji ni day ñew la wax ni mbala gan tay ba nga faté ciowlé billahi fi amul ku ko xamul ci secteur bi fi gina raay mais tamit tout ça ñi ci lepp ñi xaar tamit gaay def seen liggéey waaw inshallah ça va waaw ça va sister ci jam sante alhamdullilah ñi fi kër ñi nga xamantene moy beyti ñu faat ko ci anam bu metti lool lan nga ñu mëna wax ah boy di wax deug ndex yalla li nga xamanteni mën na ko wax ci mom bari na torop torop xana kay bu ñuy wax ci mom fi lañuy fanan mais du té ñu wax tuuti ci ay mbiram ndax dafa nekkon ko xamanteni dafa sori ci suñu xol man suma fateliko jour bi nga xamanteni mom lañuy jëg mu jé gisé dafa ñew néma zal mané ko naam mu néma ma ngi dem Louga ndax sama patron yaay mo gañu jour la wandu fatena jour bi sax exact tellement que gañam bi daf ma soké ba fatena sax jour bi ma boy di tagu wax deug ñew na ma mère bi sama xarit la woon té mënuma ñaaka baña dem saraxam ni mi dem aussi ñewantal nako ne ko ah boy di té nga tok ndax man bo démé dag may wétal no bayama dem rek duma yag gëru taxaw ci buntu kër gi ñëwaat dama boy ma ngi dem dé manako wa buzz kay tok mu ñew manako man de bo démé dag may wétal xom ban lan la mëna mo no duma yag ma ngi dem ma ngi ñew jour la la waxon la fay day dem jaalé ñëwaat presque ay 2 jours 3 jours la ma waxon wala ma waxon mu ñëwaat ñettel fois bi mi ñew dama ko ton sax ne ko yow beuy di tay xana sa xel mi neexul wala ko mu jé wax mëna ma a lool nga ko jappé rek genn dafa dem ba mi genn mu ñëwaat tagu ñama fils ma ngi dem mëna ko wa beuy di yow mom tay xana sa xel mi neexul mëna ma wa lool nga ko jappé da di tourné ré deb retanam gu sew go ba legui day dess sama image yi barke serigne salou jour bi ma toge ñi ma beuy di dafa laako manam bam lay tagu fan nga nekkon ci kër gi fi ngi suñu atelier tok di ñaw ño bokkon ben atelier beuy di ño bokkon école mu bay école dem atelier ñu nekk fa suñu ben papa bu goré lol a sec mu téñu yar ñu yé ñu ar ñu aussi jangal ñu tété ñu mak beuy di ño bokkon ben place te mën naan lu bari sax mën naan su mako xamé ci ñaw ginaaw as mom la
tellement que bu ma san tok sax dana ma boy li ni lañ koy defé nangam ak sangam ba tay ba dem ba sang ak serigne touba mbagge metti nañu torop mais yalla mom ay mbiram mo démé non ma nga yegg né fatou na kan mo la wo wax la ko am bima koy yegg ay 21h la jour biñ koy yegg ci suba ci danaka ñun boy ñun ñop ñoo tok sax di waxtaan ci mom di fatali ko ay déliram yi nga xamanteni mom lañ daan rétan lo fi amul kenn ko mëna tok né boy ni mësna la togn non non ñun ñoo daan xey sax jappal ko ranking té duñ xam lan la mais day ñew barki serigne salew wax ñu jiko yo xamanteni buñ ko xalaté sax même luñ mer mer dañuy ré wax deug neex yalla tellement que jikom dafa rafet beuy di ay xarit ngeen woon musul ñew tok ne leen amna ku kay sonal ci koñ bi wala amna leneen nga xamanteni def nañ ko lu metti té ñame ko wax non japp na ne ki nga xamanteni day ñew di bolé beuy di da nga daan togn du ñew di wax mom day xol sax ni affaire bi gëna rafeté pour mu ñew balu la mom du wax kenn day ñew xol nim gëna rafeté pour mu balu la mu def ko balu la ak kenn baña xam wax deug neex yalla dafa nekkon nit ko am iman nit ko yaatu bax boy di mën na dañu demone ba boole ko ci famille fu xew am boy di dana ma boy nañ dem ñoy and wax deug neex yalla suñ toge ni wétu luñu dé dañuy wax luñu neex wétal nañu torop bayina fi ampleur bo xamanteni mënuñ ko faté waaw bayila rek nga daldi ko ñaan waaw di ñaan yalla yëreñ ko rek han xaaré ko aljana ndax bu doon sax mom kasse moy laq ñu ne wa mais ñun ñëpp fa lañ jëm dañ koy fekk inshallah té yalla na yeex niñ koy ñaanal kay moy yalla xaaré ko aljana té li nga ki nga xamanteni mo def jëf ji yalla ñiital ñuko waaw moy lolu yalla ñir ko ñu xam kan la ko xam kan mo def ju ñaaw ji ndax yalla mom mo ne lepp lim bind doomu adam la ci gëna fonk kon doomu adam bobu boko téwé yow fat ko japp na ni koko yow yak yalla benen contrat la benen dossier la yak yalla quoi amu ñun sax mën nañ ni def nañ dara waaw yalla mën nañu atté ci yermandé mais ki nga xamantene mo fat bakan koko ak yalla nan la wara démé waaw seytane mom dafa bari dol du lepp luñ mëna wax nak motax mënuñu wax lepp wax deug mais yalla baxna yalla na yalla ñepp ki def jëf ji metti na torop jere jëf ça va bien sonna ci na def nga def ma ngi fi am jam bax bay di jañ sa xarit la woon waaw lu leer sax ñu ramando papa ma ngi ne mi ngi doon xale bu ndaw papa musa jënd tubay wala yéré te jënd lu ma man wi xana dama bayima fen mi ngi ne ñi nek xalé mo boy ñom zal ñu ñu fi jaar and ñep zal sama grand frère la mu xamé ñu fi togon légui suñ grand frère lañ su len neexon mëna bëri fu ñëwon ci ñom ñu pousse ñu neñu dem len ndax ñun duñ seen morom bëy nak dafa doon ko xamanteni sëna ci man no xamanteni melna ci man no xamanteni man nit musu ko melni ci man te du musa am ak serigne touba mais metti na lol affaire yi metti nañu lol yegge fatum beuri dama fekk may won fi ñi ngi nek ci événement bi ci jarkay bi nele am ben soxna nama yalla bal sax jimon na ko turandom at lay la xëkk déggé ñu né beuri la dégg dafa gañu kima ko wax mané ko fan nga déggé ban beuri mu né ma koñ bele ray ba turandom fa la dekkon mané ah kon xamna turando beuri la ma jël sama mesure ma jël centimètre bi ak col bi di jëm ben kër am ko fay jël mesure fofu nak lañu woté né allo ñu ne ko nako wi mu ne ko beydé gañu man bën nonu mënuma gëm beydi mo gañu man lem centimètre yé gep tek fofu nonu daw autori kañu ke turandom ba dem fekkuma fa nit ñu may jubalé di ñëw ci kër gi rek ma dajé ñaari mère ñom ay mèram lañ di tour xewal manako mer la mo xew munima dom lolo am manako la mo xew ñema lolo am ma ñew ci kër gi fekk fi gaay di joy mu don nouvelle bo xamanteni yag na am nouvelle tok ak naan nit and amna ñu don andal tok na nit tamit ko xamanteni ño yendu legi mu dem ñu ne ma gañu na nima beuri def koku def mako ndax do na ko sori ci man lu ki wax rek beuri kumu fumu mu sa dem man ak mom mi ni bay ne xalé chaque jour ni bagarre trak xex
man ak mom ñu tourné waat ma yaakaani beuri day xéxaat ak man mu ñew jomal loxo néma alaaji balma barki serigne saliw le suko défé man mi ni suma déggé ni beuri mo dem ba ma fi te beuri ñoo doon école classe ñoko bokkon bañuy def 3ème lañ tagaliko turondom bi ma lay wax beuri jël ko yobuko école buntu pikine ci kaw kaddu ndox na dina xaw retan la manam mom dañ doon jël ben jour dajé def ben réunion né tay journée daw jang la mu daw jang ci école ma daw jang ñu and ben jour lañ turondom té dañu jappone ñun ñaar comme ay dom doñu déggo won doñu doori metti yobu ma ci daara ji manam mom turondom du nit ko xamanteni yegna nit ba paré beuri dafa doon ko xamanteni mën na ni man nitu yalla la walé wu la beuri walé wu la nit dina jur walé wu te du ko xam xolal nenañ ci fan ñettelu fan yi muju la beuri genn adina suñu borom fofu la la fa wax damay liwel di raxas gaay safara ci ñom kon fofu rek xel dal na fa beuri ben mesure gul mais dé bi ñuko def mënu ñoo wax dé muy dem Louga taggu won na beuri bañi mujjé gisé ndaysan ma ngi tollu ajak jak yu mo ne ma alaaji amul wala alaaji mel ko way boy may ma way nan lay tollé fele nga may yuxu na ma kay way ñewuma way mu ne ma ni ñewal lek mu ñew ba ci mom dafa tamone mom fu gis ni rek dalay feñu ba xamni gis nga ko ne wa legi la lo may doye mu ne ma ni naka la lay woyé ngay dem mu ne ko way yow beuri kon lolou nga may doye mu ne ma ni la lay doye ga lo ma lay wo ngay dem may ko way jugal fi won ko ginaaw lolou nek mu jentelu gis ak mom jo len wax ju sori muju ñoo wax ju sori ludul jugal fele bakki serigne salou jugal fele la xamu je wax mais tamit ñu def ni def lu ñaawle ni yalla suñu borom leral suñu borom yalla leen leral ñom ñepp te dina leer ba suñu borom dafa ne ni nit ak jinne ñoma gëna yap ta dama leen bind ci kaw suuf pour ñu ñew jaamu mais so selo ñom ñew ñuma bind sax ño xamanteni ño nek rabale sax ñom rabale sax dañ am luñuy set touti ñun ñi matuñu dañuy togn muñuy jéggal suñ borom dañuy togn muñuy jéggal mais amna yene yo xamanteni rafetul ci xalé bo xamanteni moy de 18 ans comme lu mu wax ni wax na mako tok nañ mu ne ma ala yo naam mu ne ma dis ma amé dom yo la xay tuddé xam ko ko bëgg na xaritu ñëpp am ak ñëpp jaamu day leen wax yag na ko wax boy fi yëpp ndax lan jaamu bay di su gison man ak zal mi nek ci problème day fexé ba irima irizal fexé bu jubo la leen musna am problème wax leen ko dafa am ñukoy menacer non man beuri kuma waxon man ma doon ko xamanteni beuri kuma waxon beuri mi fédi histoire suma démé damay jël problème bi alhamdullilah bañu yalla maye mom beuri du nitu li ni problème soko noron togn mu xamni tan ko wol mu xamni fé suma fa démé am fa histoire du fa dem wol mu xamni man ak ki neexawuñ te mi ngi ci jotaay beul ci histoire mu nam yaramam tang na day bay ba nga li mo xam so ne wété sax so xey ray sax nang ko ray mais dina ñew ba ci yow fex ba ci yow na la am bal waaw ak tamit di ñaanal tamit mamam ji muy suñu mam suñu doon jangi dañuy ñew mu tek fi ñaari bol lay tek su tege ñaari bol ndaysan xam nga mënutuma wax sama yaram dawna yalla yeureum ko te xare ko aljana te man sama xel dal na ci mom beuri luma man yalla nako am papa am je tok yalla nako am ñun ñepp sax ndax xel dal na ci mom bu baaxa baax bo leen nañ ko cheikh ibrahim serigne touba ñom ci ay loxom lañ ko tek ñom yaakar na ni serigne fallu mo waxon suñu borom kep touba kuñ fa indi so fa dekul gudi gogu do fa fanan ta yakar na ñun beuri touba la dekk ndax leppam touba la lutax mu am sax problème ak patron sax wara magal ci patron ne ko togal mu baye fa liggey bi fexé ba ñew touba kon koku talib seigne touba la kon koku dañ ko delo won ak kumu gem
dugo ñaan nak yalla yeureum ko taxari ko aljana suuf oyam sikawam waaw rek ñun loolu lañ ko mënal inspire loolu lañ mëna wax billahi mais ñun nak ñu leen di ñaan bu nekké fi 40 jours yi mu ngeen fay ñëwaat ndax boy dañu bëgg da am luñu bëgg def rek ñu leen koy ñaan rek so lañ mëne baay seen numéro fi 40 ñen fukki fan yi so ñu mëne ñëwaat wa insha fek sax boy gëna dayalo lay ñaan لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله محمد رسول الله Si vous n'êtes pas encore abonné, cliquez sur le bouton abonner et activez la cloche.